daa wax ni sunnay cangaay mook farata yi ñoo tolloob lim lu ci nekk ñeent la. sunna bi njëkk ci sunnay cangaay mooy mu njëkk raxas ay loxoom ba ca fa ñu takk montar ba fa ñu takk jara yetti yoon nañ ko daan defee ci njàpp lañ koy defee ci cangaay. nga tekki nag galaxndiku ak saraxndiku muy ñett nga ñeenteele masa bën bënu nopp ba ndax li nga mën a jàpp ci nopp bi moom bu dee cangaayu farata dañ koy boole ci farata yi mel ni dund beeg biir bi moo tax mu naa liñ mën a jàpp ci nopp bi moom la ci feeñ ak la ca làqooyam des ko war a raxas muy farata ni dund beeg biir bi. bën bën nopp ba ca biir nag mu loqar ci ko la wax ne sunna la. su fekkee ne jàpp na njàpp benn benn ci biir cangaay li kon galaxndiku ba mu galaxndiku ca njàpp ma ak saraxndiku ba ak raxas loxo ya ca bu muy tàmbali ak masaagam masa nopp ya loola doy na. bu fekkee dafa sangu farata kese nag te booliwu ci jàpp nag kon na def sunna yooyu muy galaxndiku saraxndiku ak masa bën bën nopp ya ndax fekk na moom ba muy tàmbali xëy na tàmbale woon na raxas loxo yi ñetti yoon ba fa ñuy takk montar. ñu bañ a fàtte ne cangaay moom ndegam lépp luy feeñ ci yaram wi raxas ko day farata. kon fu mu tàmbalee cangaay la rek baax na bu ko neexoon tàmbalee ca bopp ba rek raxas muy wàcc.